Batal TV, Batal TV, la chaîne du peuple. fa di daanoo ko jóg ba affaire bi jeex ma ñëw fii Ngor Almadi gii di liggéey amul kenn nag koo xam ne nii yëkkati nga sa téléphone pour ma préciser wax boobu mu leer amul kenn ku yëkkati téléphone am muy Bassirou Diomaye Faye muy Ousmane Sonko muy jabaram muy jabaru Bassirou amul kenn ku yëkkati téléphone am maanaam ndeqali gis nañ sa taxawaay ci réew mi amul kenn ku ko si def mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex takkal leen ay médaille teg leen sa buntu pale ba di leen saragal amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi te réew mi am na lu mu fi taxaw de te amul kenn ku ko def nit nag booy jot passeport diplomatique wala ñu lay jox xaas ngay tëjji institut day fekk nga dégg merci man dégguma merci man Ndeye Khady Ndiaye dégguma merci dégguma jërëjëf dégguma yow kat sa taxawaay nii jour bu may dem procès kenn fekkuma fa jour bu may dem procès man maa fa nekkoon toog ak sama jëkkër ak sama mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ñi jóoy ko ba Ndramé Escale ñëw taxaw di ma supporter ku si mel ni Fafa Fall ak Mouhamed Ndiaye ak patriotes yi man mënuma leen a fay parce que wax dëgg fa yàlla bu dee dëgg rek moo tax may wax fii lañ ma dagaleel cagnotte jox ma ko ma dem tijjiwaat bu ma génnee sa kër gu ma nekkoon sa Sacré-Cœur seen cagnotte moo taxoon ma dem tibbiwaat sama benn puqus Kër Massar nekk fa di jaay samay diw loolu dama leen koy sant di leen ko gërëm mais man Ndeye Khady Ndiaye xaalisu état barke laa ilaha illallah ak sama bakkanu doom duggagut si sama biir loxo merci sax dégguma ko te Fafa Fall boobu noonu ma nekkee jour projet ba ñu jël sama jëkkër yéegal ko ci kaw ma gëstoo ne dama mar gisuma ndox bu ma naan ñoom ñoo yëkkati woon sama saak bi téye ko ñoo may jëndal ay shawarma te Fafa Fall boobu da doon déggante ak Bassirou Diomaye Faye amul benn jour bi Bassirou xëy fa suba ba ngoon woowu ko na ko ana soxna si bàyyi yéen si jàpp moom de instant bi moom lañ desee bu su moyee rek daf moom pare nañ ci loolu noonu li may wax nii laaj leen ko ba xam président ndax am na wala amul te tey jii Fafa mi ngi nii lu nekk mi ngi ko bëgg pour jot leen mënu leen a jot te ma nga toog ci ruqam te jour bi ñu soxlaa dañ laan jël Fafa Fall di ko woo guddi ak bëccëg naan ko comme que Ndeye Khady de sa rakk la yow moom wax dëgg fa yàlla yu bëri luñ bëgg a xam dinañ la woo parce que dañuy déglu Fafa Fall dañ laan woo guddi ak bëccëg Fafa Fall bu Ndramé Escale maa ngi moom sama frère la mi ngi jàngalee Mbuur Diomaye si boppam xam na kan mooy Fafa Fall Maître Tall sama vidéo boo gisee xam na kan mooy Fafa Fall yéen ñëpp moom ngeen leen woo parce que première guddi bu ñu ma njëkk a fay 40 millions yi Fafa Fall moo leen woo wax leen ko kon tey su ngeen toogee sama wax bii ñu jël ko di ko taaw yi naan am Ndeye Khady bàyyil Ndeye Khady dafa jot ne man Ndeye Khady jotagu dara te Ndeye Khady mu déggul merci man xaaruma dara si lu ngeen may jox man tey laa leen gën a mën a défendre tey laa leen gën a mën a taxaw pour mu leer na pour ma am jàmm moo tax ma wax lii parce que ma lépp lu ma am si sama liggéey bii laa ko amee man ku ma xam-xam ne jàmbaar laa réew mi man dama bëgg Sénégal man dama bëgg sama réew man réew mi bëgguma kafuma ci réewuma ci lu ma défendre woon ñii si dëgg su ma gisaatee keneen tamit mu nekk si lu ko si noonu laay taxawee défendre ko ci dëgg mais nañu waxante dëgg te yàlla rek tax man jotuma ñaari dërëm boo xam ne dama koy tëjee institut man dégguma sax merci man bu fekkee yéen ay ñu dëgg ngeen ñun ñoo xam ne dañuy xool ñu àtte dëgg